الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأبرار المتقين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal di leen ziyaara ci weeru koor gi nga xam ni ci lañ nekk di leen ñaanal yàlla mu nangul leen seeni jaamu yàlla waaye tamit nangul ñu suñuy jaamu yàlla ñaan rek li nga xam ni moom mooy suñuy njuumte yi nga xam ne moom lañ def yàlla jégal ñu ko ci barki koor gi. comme ni ñu koy defee chaque jour rek émission yóbbalu koor gi dikkaat na ak yéen ci beneen numéro defe naa ni mooy numéro juróom-benneel bi. ñu fas yéene waxtaanee tey nag thème bu am solo ñu ànd ci fas yéene cee ànd ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Ahmed Ndack Seck Serigne Ahmed Ndack Seck di taalibe ci daara yi maam Ahmed Ndack Seck di nekk ci classe di jàng xam naa duma def rek lu bàyyi ko mu nuyu ginnaaw ba ñu dugg ci thème bi. waaw ñu ngi lay fay Serigne Assane Seck di nuyu képp ko xamante ni mi ngi suivre Az-Zahra TV di jaajëfal waa daara ji di dalal nuyoo Oustaz Mouhamadul Mokhtar Diop nga xamante ne moo nekk ci liggéey bi moom ak képp koy jàppale waaye tamit di jaajëfal ki nga xamante ne moo nekk ci caméra bi muy Oustaz Mouhamadul Mokhtar Diop. jërëjëf defe naa ni nuyoo bi egg na fa mu war a egg ñi ko seetaan ñu ngi lay fay bu baax a baax Serigne Ahmed Ndack defe naa ni tey li nga xam ni moom lañ fas yéene waxtaan ci yóbbalu koor rek mooy suuratu Muhammad ci aay yi nga xam ne mooy aayu njëkk yi. mu nekk suura boo xam ne defe naa ne suura bu am solo la ñu tuddee ko ki nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li nga xam ne moom mooy suñu yonente ñun ñëpp di gën ñi mbindeef sëñ Ahmed Ndack tey boo ñu doon tënkal aayu njëkk yi rek wala importance bi nga xamante ne bi nii moom la suura bi am ak njàngat yi nga xam ne mën nañ ko ciy jàngat ak jaar-jaar yi nga xam ne mi ngi ko ci nettali loo ñuy tënkal. suratu Muhammad day saar boo xamante ni saar bu màgg la ndaxte ki ñu ko tuddee moo màgg sayidna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam duma la wax ni rek géej la waaye océan la moom mi yàlla wax ni ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kenn amul fayam moo taxit ab dayoom ci yàlla moo tax lu booba gi mu am moom kasee ko am lu booba goo xamante ni si ni intashara fi jamii anhaa'il alam fa tas fépp ci àdduna bi kooku yonent bi rekk moo ko am kon nag saar bu ñu ko tuddee kon saar boobu wartu nekk saar bu tuuti waaw ndaxte ku rëy lu rëy dañ lay tuddee waaye tamit ku tuuti lu tuuti dañ lay tuddee yonent bi day kenn incha allah. léegi tafsir rek nga defal ñu ko ci ay minutes yu néew aay yi nga xam ne mooy aayu njëkk yi indil ñu nga tasal ñu ko daal leeral yi nga xam ne moo nekk ci saar bi ak jàngat yi ci nekk ba ñi lay seetaan à travers seen chaîne Zahra TV mën koo comprendre. suratu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam saar la boo xamante ni si nii yàlla da ciy tudd domaine yu baree bay waaye domaine yi ñeent yi da ciy gën a fes bi ci jiitu mooy yàlla day jàngale ñi nga xamante ni si nii ñooy alkufaar awil mushrikuun ñi nga xamante ni dañoo weddi yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàlla bind leen ca azal mu wax leen neen alastu bi rabbikum ñu ni ko balaa ba pare mu jox leen seeni jëmm defal leen ak ruux andi leen ci àdduna ñu dellu ni yàlla binduñu yàlla amut Dieu n'existe pas ñooñu noonu yàlla day xamle seeni caractère ci suratu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy almuminuun awil muttaquun ñi nga xamante ni seen balaa gañ waxoon ca azal ginnaaw bu ñëwee ci àdduna dañ koo dëggalaat la yàlla teg ci ay règlement yoo xamante ni si ni àdduna bi képp ku yàlla def ngay nit te wàcc ci àdduna bi nga war cee dox ñi nga xamante ni si nii ñooñu tënku nañ ci loola ñooñu yàlla tamit mi ngi leen di mi ngi leen ñuy leeralal ci saar bi ak tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy almunafiqun ñi nga xamante ni ab catégorie la boo xamante ni ñu ngi juddoo ci diggante ñaari catégorie yi ñi gëm ak ñi gëmut ñoom bu leen neexee ñu ni gëm nañ bu leen neexee ñu ni gëmuñ moo taxit juger leen day xaw a jafe ba ñuuloo weexoo utal la ab couleur day xaw a jafe bi ci mujj nag mooy boobu tamit boobu jullit ñi la concerné te mooy wàllu jihaad moo tax saar bi ni mu duggee ci jihaad dafa rëy te dafa yaatu moo tax suñu mag ñu tedd ñi nga xam ni ay boroomi xikma lañu woon saar bi ñu ngi ko tuddoon suratul qitaali saaru jihaad jihaad nag suñu borom subhanahu wa taala dafa jàngale lan mooy jihaad ci saar bi ba pare wax ñu ginnaaw ñun jullit ñi bu ñu amee ndam
naka lañ war a jëfandikoo ndam li ak tamit màng yañ amee ca ndam la naka lañ ko war a séddoo muy lu am solo. miraas suñ borom moo ko séddale boppam waaye tamit jihaad màng yañ cee amee suñ borom moo ko séddaleel boppam. alladina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla amalahum baada audu billahi min ashaitan arrajim bismillahi arrahmani arrahim. yàlla di wax ni ñi nga xamante ni dañoo weddi yàlla ba pare jug taxaw temm ngir xañ nit ñi ñu dugg ci diine islaam ak tamit xañ jullit ñi ñu yëwénal seen diine ñooña yàlla suñu borom subhanahu wa taala neenal na seeni jëf bu waxee adalla amalahum kooku seen jëf yu baax la ci jublu. hôpital yi ñuy tabax ak tamit xaalis bi ñuy yëkkati di ko financé ci néew di doole yi ak yeneen yi nga xamante moom la ñuy def yooyu noonu suñu borom daf koo néewal daf koo neenal. ak tamit li nga xamante ni moom la ñuy jëf fii ci àdduna suñu borom da leen koy fay fii ci àdduna boo amee lu ca des ëllëg yawmal qiyaam suñu borom xaba la koy def muy ngelaw loo xamante ni si ni léppi neen lay doon. suñu borom def direct ci tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko gëm mun la wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim kaffara anhum sayiatihim wa aslaha baalahum. suñ boroom daan ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëm yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dëggal ak yonentam ak téeréem ba pare nag tënku ci ay ndigalam te bàyyi ay téeréem ñooña yàlla suñu boroom subhanahu wa taala yéwénal na seeni mbir te jéggal na leen seeni rëq-rëq yi nga xamante ni jot nañ koo def ak tamit yi nga xamante ni defaguñ ko. ndaxte képp kuy dund rek fii ak dee jotagul bis bu set ni ko yonent bi waxee bis bu set jaam ñëpp ku nekk yaa ngi tooñ yàlla te bu fekkoon yàlla day fayu kon kenn des ci àdduna bi. moo tax kafara anhum sayyi'aatihim boobu noonu dañ koy firee rëq-rëq yi nga xamante ni jot nañ koo def ak yi nga xamante ni jotaguñ koo def yëpp suñu borom jéggal na leen ko lépp rek ngir dëggal gi ñu dëggal nu boog sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. te ci yàlla day yéwénal seeni mbir luñ dugg yàlla bokk ca. te ko yàlla bokk ci say mbir sa léppay baax. noonu yàlla suñu borom daan ni ñi nga xamante ni si nii tamit ñoom ñoo weddi yàlla ñooña lépp lu ñu nekk nen la waaye tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëm yàlla ñooña ñoo nekk si dëgg. ginnaaw loolu yàlla def direct ci jihaad di ñu jàngal ni ginnaaw bu ñu jàmmarloowe ak yéeféer yi ba gañe leen jàpp ci ñoom ay jaam téye tamit seen alal naka la ñuy jëfandikoo suñu relation ak jaam yi naka la war a demee naka noonu tamit suñu jëflante ak alal ji suñu diggante naka la war a demee. mun fa ida laqitum alladina kafaru fa darba riqaabi yàlla ni boo leen fa ida laqitum alladina kafaru loolu bu ñu ko dee firi ci loxa niñ ko mën a firee mooy dox daje allaq yu mooy dox daje waaye ni ko alxuraan di waxee kenn ko firee dox daje mooy fa ida xarabtum alladina kafaru boo leen jaamarloowee ak ñi nga xamante ni ñoo weddi yàlla fa darba riqaabi yaani fadribu riqaaba darban shadidan ni ngeen teggi seen bopp yi ni ngeen jël jaas yi dur ko ci seen loos yi waddal seen bopp yi ndaxte dañoo weddi yàlla bu ko defee ngeen mën a néewal seen doole yéen tamit seen diina mën a yéwén. fa ida laqitum alladina kafaru fa darba riqaabi xata ida asxantumuhum fa shuddul wasaaqa yàlla ni boo leen demee ba am ndam ci seen kaw ba jàpp ci ñoom ay jaam fa imma man nan bu leen neexee ngeen jéggal seen jaami gratuitement doo leen toppee dara waaye nag wa imma fidaan bu leen neexee tamit ngeen jël jaami téye leen teg ci ñoom ay charte benn ñi ngeen doon xeexal jàpp ci yéen ay jaam comme yoo xamante ne dañoo gëm yàlla ngeen weccoo jaami ngeen delloo leen seeni ñoñ ñoom tamit ñu delloo leen seeni ñoñ wala ngeen jël ci jaami ñoo xamante ni mën nañ jàng te mën nañ jàngale ñu jàngal doomi jullit yi nga xamante ni si nii seen alluwa soriwut ba tamit yeewooguñ ci wàllu àdduna bu ko defee islam loolu bu ñu ko defee islam day gën a am ay kàngam yi nekk ci lislaam day gën a bëri te taallum wa taalim tabna u jaylan jayidan jàng ak jàngale mooy tax nouvelle génération maanaam une bonne génération mën a judd. Cheikh Anta Diop rahmatullahi alayhi daf daan wax ne ab réew
boo ko bëggee daaneel jurul nga leen di tiim ak ay bomb yàqal njàng mi rek boo yàqee njàng ma la nga bëgg ci réew ma di nga ko am réew moo xamante ne ay ndawam jànguñu réew ma du dem fenn beneen yoon incha allah ñu daal di yeggalee tafsirul quran bi ndaxte temps bi ñuy joxoon moo jeex ñu ngi ñaan yàlla ñu yàlla may dégg ak topp ñu delloowaat kàddu gi Serigne Assane Seck yéen wax di ci ay simili yu néew rek boo ñu doon tënkal li nga xam ne moom lañ mën a jëriñoo maa ngi safaatu na aayaat li nga xam ne mën nañ ko téew si néew jànge ko ci aay yi nga xam ne moom mooy tafsiral léegi loolu ñu ciy wax suñ borom subhanahu wa taala day dëggal ni moom moo yónni yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te ci day dëggal ni moom it kenn la du ñaar allahu wahid la maabuda bi xaqin siwa amul kenn ko ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla suñ borom subhanahu wa taala yàlla kenn la du ñaar ñett képp koo xamante ni si nii dëggal nga sag nekk jaamu yàlla ak sag nangoo topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dina yéwéne say mbir te dina bokk ci sa lépp te ku yàlla jël lépp sa lépp teg ci loxoom raw nga ndaxte yàlla dafa wax seytaane ni ko inna ibaadi ñëpp ay jaamu yàlla lañ ku juddu rek yàlla la bind ku juddu yàlla la bind la ngay ama ko si néew ci àdduna ci wàllu lekk ak naan ak yeneen ak yëpp yàlla la koy jox waaye bu demee ba ni inna ibaadi daa fekk am ñoo xamante ni dañoo tourné nangul ko am ñoo xamante dañoo lànk niñ ko bañ koo nangul moo tax yàlla daal ni inna ibaadi ñu bàyyi rek nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo seetaan ci chaîne YouTube bi di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi seetaan suñu chaîne YouTube Az-Zahra TV ndaxte di ko seetaan day tax day bokk ci liy dundal chaîne bi di jaajëfal ñëpp yéen ñaanal jàmm yal na yàlla def ci réew mi jàmm yal na yàlla def suñu diggante jàmm yàlla nañ jàmmoo te yàlla nañ jàmmalante jàmm yàlla na sax ci réew mi yàlla na ñëpp nekk ci jàmm jàmm yàlla na fi sax jàmm yàlla na fi sax jàmm yàlla na fi sax jazakumullahu xeyran macha allah Ahmed Ndack li nga xam ne moom nga indi tey moom defe naa ni leer na nañ amul dara loo xam ni moo ci lënt di la jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla yokk xam-xam bi te barkeel ko te nga mën cee jariñu bu baax a baax kii nii rek lay demee comme ni leen ko waxee woon ci ndorteel bi émission bi chaque jour lay am jotaayu koor gi di leen jox dig daje ëllëg incha allah ci beneen ak keneen wasalaamualeykum wa rahmatullah